bismillah kon mbokk yi ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ko def mu jëm ci tasawuf di fànn gi nga xam ne mooy toppatoo xelu doomu aadama ak xolam ak itam li nga xam ne mooy ruuxam di ko taskiye di ko jegeel sunu borom subhanahu wa taala ñu toll ba léegi ci buntub alxalq muy mbindeef yi nga xam ne lu ci waaye topp mën naa dox digganteem ak boroomam ñu fàttali ne sëriñ bi limoon na ci njëlbeen gi li nga xam ne mooy bànneex wax ne bu ko jaami toppee mu dox digganteem ak boroomam limoon na ci itam li nga xam ne mooy seytaane ni mën a dox diggante jaam bi ak boroomam lim ci itam li nga xam ne mooy bakkan ba limoon li nga xam ne mooy àddina ba bunt bii ñu génn ñu ngi jeexale woon ci li nga xam ne mooy nit ñi wane ne nit ñi ñoom it mën nañoo dox diggante jaam bi ak boroomam su ko defee dañuy indi tey nag mooy jëf ñu ngi wane tey ne say jëf itam boo ci sukkandikoo doyloo ko rek mën naa dox sa diggante ak sa boroom moo tax mu ne wa minhu fastamih xikaayatan amal laa tactamid alayhi xaysuma asal laa tatluban alayhi ajran wa sawaab li kasrati alcilali fiihi fi lxisaab wa annahu laysa walaw kaana kathir laka fala yaxrurka kaydu sil xuruur wax na dëgg nee na wa minhu bokk na ci xalq yi mën a dox diggante jaam bi ak boroomam fastami na nga diglu bu baax xikaayati samam nettali te nee na loola kat ala amalu mooy jëf nee na say jëf kat boo ko nawee rek mu daal di dox sa diggante ak sa boroom ndax yàlla daf la koy bàyyee moo tax mu ne laa tax tamit bul sukkandikoo alayhi ci jëf ji xaysuma xasala fu mu fi amee nee na jëf ju baax loo ko barile rek boo ko bàyyi xel bul ci aj sa mucc aj ko rek ci yërmande yàlla ak njéggalam Cheikh Ahmadou Bamba wax na ko ci qasidaam googu di taxmis ci mujjantal ga ma nga naan allahuma maxfiratuka awsama min sunubi waaye wa rahmatuka it arja indi min amali nee na suñuy bàkkaar li muy bari sa njéggale ko ëpp daane waaye nag maanaam sa yërmande la ëpp yaakaar ci sama jëfi bopp wa rahmatuka arja indi min amali sa yërmande mu ëpp yaakaar fi man ci samay jëf kon say jëf bul ko di geestu bul ko bàyyi xel jëfal rek wàcc te di ko xeeb moo tax mu ne laa tatlu ban rek bul sàkku alay ci jëf ji sax ajran ak pay wa sawaaban wala ab yool li kasratil alali ngir barik ràgg ga fii ci jëf ja fil xisaabi ca regle ga ne say jëf boo gàttoon xel ba caa sukkandiku sax war ngaa xam ne wóorut ndax seggaguñ ko te bu ëllëgee buñ ko seggee amaana doo am njariñ ëllëg buñ ko seggee ba génne ca la baax wàcc la baaxut amaana lay nuru lu baax te des ca doo am njariñ ndax ràgg-ràgg yu bari yéena ci jëf ga te man koo yàq ndax jëf-jëf ju sell daa jafe waaw jëf te ngistaloo ci nawoo ci sa bopp ba noppi nga defee ko nañ ko bëggee loolu daa jafe kon nee na li nga bëgg a naw sax ba bëggee sukkandiku moom teel na ndax buñ ko seggee rek bootul doo am njariñ moo tax mu ne bul ci yaakaar sax ab yool wala ak pay laa tatluban rek bul saako rek alay ci jëf ji ajran ab yool wa sawaaban akub ajran ak pay wa sawaaban akub yool muy tiyaaba yow jëf ko rek ngir yàlla mi nga xam ne moom moo la ko sant moo xam looy jëf sa digganteeg sa borom moo xam looy jëf sa digganteeg sa moroom waaye jëf ko rek ngir yàlla waaye bul ci aj sax lu la yàllay fay yow ajal sa mucc ci yërmande yàlla ak njéggalam ndax nee na li kasratil alali ngir bari ràgg-ràgg yi am ci jëf ja fii ca moom jëf ja fi la xisaabi ca regle ga wa annahu te ndaka moom jëf ji sax nag ci dëgg-dëgg rek lay sa làkk diit mu di la ñeel walaw kaa nag doonte nekk na kasiran di lu bari nee na te jëf ji sax nag lu mu bari yow danga koo moomul jumtukaay nga rek boo xam ne sa borom moom moo la jëfloo ndax yàlla moo la bind moo la moom waaw kay sant la nga jëf kon jëf ji daanaka yow amoo ci lu tax nga war a taxaw di ca aj sa lenn soo ko misaaloon wàccee ko ci nit ki nga xam ne day liggéeyloo doomam ju ndaw di ko liggéeyloo ci mbir doom ji du ci séentu daanaka lu ko bàyyam di fay wala dara da yëg ne waajuram moo koy liggéeyloo te daf koo sañ a liggéeyloo nga xam ne jaajëf fay dox rek waaye mën nañ caa bañ a daalante ci genn ak pay nit ki nga xam ne mi ngi
woo doomam ji ndaw di ko sant baa mu koy yónni baa mu koy defloo dara foofu baay bi xelam du dem ci ne dara da ko war ci lii mu koy defloo doom ji itam xelam du dem ci ne dara daa war baayam ci lii mu koy defloo ndax li dox seen diggante te la fa dox nag ca dëgg-dëgg sax du moomeel njureel rek la waaw yow sa borom nag daf laa moom yow sa borom moom daf laa moom mooy ki nga xam ne mooy xaaliqul baari ul musawir moom mooy ki la bind waaw kay moo tax nag maanaam yow jëfal rek te xam ne sa borom moo la sant nga war a jëf di jëf kon jëf ji yow lu mu bari bari moomoo ko moo tax mu ne wa annahu te nag lay mbir nag lay salaaka di la ñeel moom jëf ji wala wa kaana kasiran donte lu bari la sax kon nag falaa yaxrurka bu mu la war mukk rek kaydu zil xuruuri pexey waraa kon bi muy iblis waaw kay nee na bul waroo wakun na nga nekk rek mu saxixan di aji wéral lawoo ñeel jëf ji bi siddiq ci dëggal li ngay jëf na nga ko wéral te it na dëggu ci yow waaw kay mooy loo def rek defe ko nañ ko santaane te yàlla y kase lal ko waxul nga wax nag isaa daxalta ndéem tàbbi nga daaral xaq sa toolub liggéey daaral xaq de li ngay xam ci maanaam yi ko mooy sa kërub liggéey waaye sa toolub liggéey la ci jiblu mooy jannatu amalik mooy boo tàbbee ci saw sas bayal rek ngir yàlla mi la bayloo waaw moo tax ma ne booy tàbbi ci saw sas nag man ngaa wax li muy bëgg a wax mooy waxul na nga wax isaa daxalta ndéem tàbbi nga daaral xaq sa toolub liggéey nga wax ne ma shaa rabbi kaana la hawla wala quwwata illa bil ilahi sil ula ma shaa lu soob rabbi sama borom rek kaana mu nekk la hawla ëmma pexe ci bàyyi tere yi nit ñu ko teree wala quwwata ëmma kàttan sax ci jëfe ndigal yi nit ñu ko digale illa billahi lu dul ci nammeelal yàlla zil ula mi borom kawe wax la boo xam ne ku ko wax te muy dëgg ci yow wax nga lu am solo te waxin wi waxinu nit yàlla yi la awliya yi ñi xam seen borom dëgg ñii lañ waxe ak moom te lii lañ fas seen diggante ak moom ñoom xam nañ ak kudd lañu rek gu suñ borom téye ci loxoom di ci tàng lu ko soob jumtukaay lañ rek bu yàlla di wëlbati ci lépp lu ko soob moo tax nee na booy tàbbi ci saw sas booy jëf benn jëf ci ndigali yàlla yi moo xam julli wala koor wala aj wala azaka lum ci maa doon rek waxal ne macha rabbi kaana mooy li soob saa borom képp day mooy mën a am lu soob yàlla rek mooy am man moom laa hawla wala quwwata illa billahi sil ula ëmma pexe ci bàyyi tere yi nit ñu ko teree ëmma kàttan sax ci jëfe ndigali nit ñu ko digale lu dul ci ndimbalal yàlla mooy li ma war ci moytu tere ndimbalam rek mooy tax nga man ma man koo moytu li ma war ci jëfe ndigal itam ndimbalam rek ci laa ko mën a jëfee waaw te li soob yàlla rek mooy mën a am lii doon koy wax tamit pas-pas bu toog ci soxal su ko defee loolu nag nga song ko jëf nag te booy jëf nga jëf sa kéemtulaayal kàttan su ko defee la ca des nag moom ci jag ak jaga rek lépp rek nga bàyyi ci loxol yàlla te rafet njort ci moom mooy macha rabbi kaana la hawla wala quwwata illa bil ilahi sil ula wax na dëgg mu jàll nag leneen loo xam ne daf koo tuddee tatmimatun mooy loo xam ne daf koy mottalee bunt bi tatmimatun daf koy mottalee kon bunt bi nga xam ne moo aju ci di wax rek nit ki mu góorgóorlu bañ a aj daraam ci ay jëfam te yaakaar yërmande yàlla ak ndimbalam mu ne waqaala xutbu diini cheikhuna al alam ibnu ataillahi fi rasi lxikam wa min alamati ictimaadi bil amal naqsu rajain inda wujdaani zalal wax na dëgg nee na waxaala wax na xutbu diine kilifa ak diine ka te cheikhuna mooy suñu sëriñ al alam mooy ku siiw ka ki ñëpp xam te mooy ibnu ataillahi al iskandari ma ngi ko wax itam fii rasil xikam ci njëlbeenu téeram boobu mooy wax xikam lu mu wax daf ne wa min alamati ictimaadi bil amal naqsu rajain inda wujdaani zalal wa min alamati ictimaadi bokk na ci màndargam sukkandiku bil amali ci ay jëf naqsu rajain wàññiku yaakaar inda wujdaani zalali fa amuk rëcc-rëcc ya ibnu ataillahi wax na dëgg nee na bokk na ci màndarga yi wane na nga sukkandiku ci sa jëf te nee na mooy boo amee ay rëcc-rëcc rek daal di ñàkk yaakaar ci sa borom soo gisee ne yow boo defee bàkkaar rek daal di tàmbalee naagu ci yërmande yàlla kon day wane ne yow boo jëfee jëf ju bari dañ ci gis sa bopp waaw
te comme boo defee ay bàkkaar daa tàmbalee naagu ci yërmande yàlla day wane ne kon jàpp nga ne sa jëf ji moom moo lay musal jàpp nga ne sa jëf moo lay musal ba tax na bu manqué rek nga tàmbalee ñàkk yaakaar dëgg la jëf ju baax sant nañ la ko taamu nañ ko ci yow te bokk na itam ci mandarga yi nga mucc waaye nag ñàkk jëf itam ba mu defee ne loolu rek moom moo lay yóbbu sawara wala moo lay yóbbu ci mbugal donte ko sax xam nañ ne maanaam dal ci ay tere mën naa sabab mbugalum suñ borom waaye yow lu mën a xew rek bul aju ci say jëf ba mu tax laa naagu bul naagoo itam ci say bàkkaar ci yërmande yàlla la la war ci jëf ji mooy sant yàlla ba mu la kàttalee ba nga mën a jëf te jëf la la war ci bàkkaar yi mooy jéggulu ci sa borom subhanahu wa taala tem naqari la te nga fas yéene bañ koo defeti waaye saa boo xamee ne boo baree rëcc rëcc rek tàmbalee ñàkk yaakaar ci yërmande yàlla inna ataillahi nee na loolu firnde la buy wane ne yow kon boo jëfoon jëf ji bari itam da nga ci gis sa bopp ndax da nga jàpp ne moo la mën a musal te wax na dëgg sunu sëriñ Cheikh Amadou Bamba nag ne xultu man nag sëriñ bi man wax naa ne wa minhu bokk na ci mandarga yi sukkandiku ci sa jëf al azmu dogu bin najaati ci mucc di zuhdin ngir dëddugoo dëddu àdduna wala waraay wala sàmm goo sàmm wa taaxaati wala topp yàlla yow baril Cheikh Amadou Bamba ne man nag wax naa ne bokk na ci mandarga yi wane nit ki daa sukkandiku ci ay jëfam mooy nga dogu ci ne da ngay mucc ci kaw rek gis goo gis ne dëddu nga àdduna ak gis goo gis ne sàmm nga ak gis goo gis ne baril ngay topp yàlla waaw gis ne yow daal wan nga ginnaaw àdduna te ku sàmm nga te it baril nga ay yiw rek tax nga daal di dogu ci ne da ngay mucc sëñ bi ne loolu bokk na ci mandarga yi sukkandiku ci say jëf te gis ngeen kon kooku bu yooyu ni wutoon ci moom mu daal di ñaaw njort ci boppam loolu nag la ñuy bañ kon nooy def mu ne fa ay suma yajri xabaau rabbi famil lahu duna tiraabil qalbi laa tay asan inda wujdaani zalal aw tamanan inda ziyaadi amal inda ziyaadati l amal inda ziyaadi l amal nee na ni ngay def mooy fa ay suma yajri fu mu fi daw jëm xadaa rabbi dogalub suñ borom famil jàngal lahu jëm ca loola duna tiraabil qalbi ci dul baj baja xol nee na fu dogalub yàlla jëm rek jàngal jëm foofa xamal ne lu am suñ borom subhanahu wa taala moo ko amal yàlla dara du am te yëgu ko dara du am te sóobu ko dara mënu koo rëcc itam am ci lu dul ak yëg-yëgam ak coobareem te lu am it moom mooy ki koy amal kon lu am rek xamal ne bàyyikuwul fenn fu fudul ci sa borom subhanahu wa taala kon nag la war ci loolu mooy lépp lu yàlla def nga gërëm lu ko teewul nag mbir mooy song mu ne da nga ca mébét na mu gën a baaxe ci yow da nga dox itam jëm ca loola ak lu koy sottal ndax mbir ma amagul waaye nag bu ci dogalub yàlla tàbbee ba amal ba nga gis la am ba pare doonte dëpp wut ak na nga ko bëgg woon it nee na nangul xamal ne loolu mooy la soob yàlla loolu mooy fa ay suma yi jëri fu mu fi dawee xadaa rabbi dogalub yàlla famille jéngal lëhoo jëm ca la mu dogal duna tiraabil xalbi ci lu dul baj baji xol mooy lu dul naqaru xol ndax sa xol yëngu ci ak mu naqari la du tax nga mën ci dara ndax loolaay la soob yàlla laa tey asan bul naagu itam inda wujudaani zalali fa ami rëcc rëcc nee na bul ami rëcc rëcc ci àdduna ba tax nga naagu ci yërmande yàlla aw taamanan wala ngay am kóolute ci ne da ngay mucc xinda ziyaadi la amali fa dolli ko jëf ja wala say jëf bare sa tiyaaba bare ba tax nga dogu ci ne da ngay mucc nee na ñaar yooyu bu mu la dal kon li war mooy fal jamoo boole baynal xawfi diggante ragal war rajaa ak yaakaar loolu day xayru sa jaa yaakaar mooy ngën gi say jikko bilam tiraay ci lu dul werante mais li war dëgg-dëgg rek mooy nga boole ragal ak yaakaar baynal xawf war rajaa ni ko alxuraan indee rek waddoo xawfan wa tamaan ngay boole ragal ak yaakaar xawfu mooy da nga ragal mbugalum yàlla waaye itam da nga yaakaar yërmande yàlla xawfu du ragal jëmmi yàlla yàlla ku ñuy bëgg la bu ñu waxee xawfu rek mooy ragal mbugalum suñ borom waaye itam rajaaw mooy nga yaakaar yërmandeem da ngay taxaw ci ñaar yooyu ndax li fekk yaa ngi yaakaar yërmande yàlla rek da nga dolli ko ay jëf da nga gën a sawar ci jëfal yàlla li fekk yaa ngi ragal mbugalam tam da nga gën a sawar ci moytu ko ay tereem mu ne laakin waaye nag rujaana rajain lëngalug yaakaar ji muy gën a notal sag yaakaar yun da bu def na ko sopp indahum fa ñoom nit ñu baax ñi isil mamaatu ba nga xamee ne déega yaqru ba dana jegeñ waaye boo demee ba dee jege nag dañoo bëgg nga gën a notal yaakaar yàlla maanaam nga dem ba say at gën a bari
wala nga tàbbi ci feebar boo xam ne yaa ngi jàpp ne sax xañ na doo jóg foofu dañu bëgg ne na nga gën a rafet njortu ci sa borom ëpp li yaakaar gi waaw bañatee ñaaw njortu ci sa borom amal yaakaar ci ne mucc rek ngay def gis ngir axbaru xibaar nañ wax ne bi annahu nag moom suñ borom xinda bununi abidihi nekk na fa njortul ay jaamam yàlla fa ko jaamam njortu rek fa la koy fekk min xayrin ci aw yiw aw charrin wala aw ay yëbin wow dana dir boo njortee ci sa borom aw yiw rek nga fay fekk boo njortee ci sa borom ab safaan rek nga koy fekk noonu la ko xadis ba waxee ñu jàll wax ne wa rubba taaxatin bariwaa na ay topp yàlla yoo xam ne addat eggale na mu tian aji topp yàlla ja ilal ijaabi jëmee ko ci naw ay jëfam dunul irtiyaabi ci lu dul muy jaaju deltu ginnaaw nee na maanaam barawaa na topp yàlla yoo xam ne yóbbe na borom alkande ndax yóbbe na ko mu dem ba naw jëf ja fa saara ba mujj haalikan di ko alku bi abdilillahi ci maandu yàlla li oj bi ngir aawam googu mu naw muy naw googu mu naw ay jëfam bi adamin tibaahi ci ñàkk yeew barawaa na koo xam ne topp yàllam yu bari moo ko alak ndax da caa gis boppam ba mu gisee ne ay jëfam yu baax a bari na da caa naw boppam yéem ko ba neen loolu ko yóbbee ci mu naw ko te ba mu ko nawee nag la ko yàlla xëppaat lépp suñu borom saa boo nawee say jëf ci kanamam rek mu delloo la ko te bu la ko delloo perte rek ngay def moo tax mu ne fa saara mu mujj xaalikan di ko alko bi abdullah ci maanu yàlla li oj bi ngir aawam nga muy naw gam nawoon jëfam ja bi adamin tibaahi ànd ko ñàkk yeewu te ne loolu ñàkk yeewu rek moo ko yóbbee waaye bu amoon xel day xam ne lépp yàlla la lu muy naw néewu fa bu fekkoon ne tey nit daa yorub alleer di bay ba yàgg gob bi taxaw di ndamu xamut lim def ndax defe naa ne bu ndamu amee kon ki yor alleer bi di bay muy gob bi moo war a namu waaye ab gopp moom bu ndamoo rek juum na ndax moom dañ ko ngëb di jëf ci moom moo jël ji taxaw ndamu wala xeej bu taxaw ndamu ci lum rey ñooyam ñoom dañ leen di jëfuñu sa borom ci boppam moo la kàttanal ba nga mën a jëf di jëf kon dooja dara mu jàlla wax ne waru ba isyaane barawaane ak mooy yàlla itam koo xam ne moom it addaa eggale na mu tian aji topp yàlla ila inabatin jëme ko ci tuub fa xawaa ba mu làq al ijabata wuyug yàlla xataa yasira ba mu mujj moom itam addahra diiru jamono mustaqiman di ko jub bi fadlihi ci ngëneelal yàlla subhanahu tudd na ak sellam xakiman mbiru muy aji xereñ moom suñu borom subhanahu wa taala nee na safaanub loolu it am na koo xam ne nee na ak mooy yàllaam moo ko mujj yóbbi ci texe gu mat sëkk ndax ba ko suñu borom nattoo ay bàkkaar ba mooy yàlla bàkkaar yooyu tax na la des ci dundam lépp mën a tutu naw ay jëfam benn yoon boo ci misaaloon tey koo xam ne yàlla daf ko nattoo mu ëmbal doomi jàmbur ba mu am doom juddoo ca doomi njaalo jooju noonu dana tax la des ci dundam mënatu ca naw ay jëfam mukk bu jëfoon la gën a rëy itam bu geesoo xale boobu xam ne moo ko indi ci àdduna te jaaraliwu ko ci aw yoon rek daal di xeebaat boppam nga xam ne ay jëfam dootu ko mën a naw mukk fekk natt boobu suñu borom da koo teg ngir mucc ci naw ay jëf ndax naw jëf mooy li ko naroon a alak ci kaw suuf mooy li ko naroon a yàqal ay jëfam ci kaw suuf suñu borom nag nattoo ko bàkkaar boobu ngir jublu ko fegal naw jëf nga xam ne saa ba gëstoo ci bàkkaaram boobu rek daal di xeebaat boppam xeeb ay jëfam daal di mucc ci naw jëf ba faaw te fekk ba ko suñu borom nattuwutal lool rek ci dundam dana naw ay jëfam te naw yi jëfam subaa dana ko alak kon nee na barawaane sax koo xam ne ay bàkkaaram moo ko texeel ndax daa mujj tuub dellu ci yàlla di naqarlu bàkkaar ba fas yéene bañati ko defati sella la des ci dundam te nawu ko ba looloo ko jox ak texe moo tax ba ne xattaa yasiir ba mujj daari diir jamono mustaqiman di aj jub nga xam ne fasul yéene mukk delluwaat ci ñaawtee fu mel noonu mujj daal di gën a baax ñëpp waaw kay nga xam ne nawul ay jëfam benn yoon daane yàlla nag ay mbiram moo mel noonu moo tax ma ne fi'latuhu ay jëfam moom suñu borom daqiqatun la sew la lay sa yaraa du ko mën a gis maanaam lay sa yaraa du mën a gis kayfiyatan aw melo laxaa ñeel nan lay jëfe allasi ki nga xam ne te dabbaraa settantal na nen suñu borom ay jëfam dafa rajj te dafa sew nen waxuma la ki amul settantal waaye ki settantal mbir yi di ko xool sax du tee mbir yi di rajj ci moom di doy waar ci moom ba nga xam ne lu bari du ko mën a xam suñu borom day nos dara mu jaaxal la lool waaye bu sottee rek nga gis fi mu jëm waaw léegi da ngay gis mbir mu yéem la lool waaye nag bu la ci yàlla muuree rek leeral la rek nga daal di xam ne lii rek moo mën a am moo tax mu ne fi'latuhu ay jëfam daqiqatun lu sew la lay sa yaraadu mën a gis kayfiyatan naka la laxaañeel ko allazi ki nga xam ne te dabbara seetantal la waaw kay
kon insha allahu taala buñ dellusiwaatee rek toppaat ko ak yéen jërë ngeen jëf